asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bisimilah soxna si. waaw sëñ bi suñu commentaire daa am ku doon laaj njëriñu tëkk bu tas am keneen nit ku doon laaj ni ay mbiram dafa commencé dellu ginnaaw loo ko ci mën a baaxee laataa boobu nag ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisi wala sëñ bi. waaw bu fekkee tëkku bi tas nag bokk na ci gàllaaj yi nga xam ne mag ñëpp dañoo bokk àndandoo ni fa la ay mbiram moo tax ñoom ñaar seen laaj mën nañ koo boole woon si nomba ndax tëkku bi tas amul kenn ku koy am mbiram di dellu ginnaaw wala di nekk si dara ba ci yàgg ay mbiram mel ni lu sooxe déedéet mënul nag wala nit koo xam ne tey jii am na ko ba si yàgg mel ni ku nekk ci ak fitna wala ak tartar ak ay mbir yu yàqu déedéet mënul nag léeg-léeg nag ndeysaan suñu borom dogal nga jox ko nit ba noppi mun na ci waxal yoo xam ne danga naan déedéet sax lii est-ce que mën na nekk fekk nomba gi dooleem dafa joggi foofu yëpp ndax yi ko composé ñoo bari doole ndey joo xam ne la moo tax rawaxaan amuñ góor ak jigéen waaye am nañ ndey ak doom moo tax loolu xelu doomi aadama bu ko dajul mënoo ko caa expliquer lu mu dégg nga mooy juróom-ñaari rawaxaan yi koy composé kasawun yaax la suñ fakkali mun chikaanu makkanun jamun kalaw waaw dégg nga seen ndey di kay fasa jamakin dégg nga waaw kon loolu yal na yàlla def ci barke te yokk ko moom dana may nit ki kaaraange laylan wa naaharan ci guddi gi ak ci bëccëg gi nit du mën ci moom dara lu jug daanu lépp lu ko tiim yàqu ku ko bëgg a tiim it yàqu dana njatt ay noonam njatt képp koo xam ne bëgg na koo njatt moo tax moom képp koo xam ne am na ko yàlla dina ko musal ci ay mbir yoo xam ne tey jii moom du ko yaakaar ni sax tey jii mbir mi mën na ko ci am musal ba ci yi nga xam ne bañ naa koo tudd sax dégg nga dana ko ci musal dégg nga waaw kon yàlla na ci yàlla yokk def barke beneen bi ci topp nag muy wàllum koo xam ne mbiram dafa commencé ñu koy doyadal yooyu nag mag ñi bëri na yuñ ci daan jëfandikoo dégg nga ndinaat lu ci aay la muy fuyu faya waaw am ñu naan ko fulu ko falaka moom la ko bambara di woowee ay moo baax si koo xam ne mbiram dafa commencé dellu ginnaaw dégg nga bu wutee ndinaat daal di jël ndinaat xooj ko def ko si suuf bu mag di ci sangu dana dem na ba xasaw xun na mën a xasal sax waaye mu ciy sangu lu tolloo 15 jours mbaa 14 jours waaye 15 a gënoon ndax aw xawaa 15 day jàpp te jigéen a gën a ubbeeku góor dégg nga ndax jigéen day ëmb kon na ko def 15 jours moo gënoon 14 moom jàpp waxaat moo tax moom it bu ko nit ki yabalee foofu duñ ko dàq dégg nga kon loolee na ko nit ki di jëfandikoo dégg nga bu fekkee dafa julli sax yaa waxaa bu rek moom tey nga julli ba pare rek di ko def 14 day ubbi ay mbir say mbir du taxaw du dellu ginnaaw dégg nga waaw yaa jaayibu nga julli ba pare rek nga def yaa jaayibu 55 fois nga tëfli ko raay ko sa kanam loolu it day ubbi ni bu fekkee dafa tëju nag ba ay mbiram yàqu lool moo tax kurus ni mu mayee wilaaya noonu lay ma gis nga kurus bi 129 per la 129 per la comme kurus nga am kurus rek ngoo xam ne mën nga ci wéet la 129 per nga def yàlla tif 129 loolu doo am ay mbir yuy dellu ginnaaw déedéet mu ko mënu nekk dégg nga yooyu da ko def dégg nga kon même saraxu mbaxana dafa doy waar waaye du ñëpp ko war a def saraxu mbaxana dafay dellu day tax nit ki ay mbiram du dellu ginnaaw kanam rek lay jëm dégg nga waaye tey ji du ñëpp tey mënoo tëb digal ko nii parce que am na nit ñoo xam ne tey du ñu naar yu du ñu xawaa yu maa yu lañ wala turaab yi ñooñu doo leen digal saraxu mbaxana moo leen ko digalee yàlla ñuy tëj seeni mbir day wàcc ndax tey bu ñu demee si wàllum sarax lii mooy naar yi bopp bi mooy naar yi dégg nga lii mooy xawaa iyu lii mooy maa iyu mooy ndigg lii mooy turaab iyu lii mooy safara lii mooy ngelaw lii mooy ndox lii mooy suuf
waaw léegi moo tax tey nit ki boo xamul tey moom fan la biddéew dugg tey nga tëb digal ko sarafu mbaana toj nga dëkk bi wala wax ko ni nit mën na koo dégg te moom saraxam fii la war a féete kon boobaa boo koy digal da nga koy digal complet ndax tubay kase kenn du ko sarax dégg nga mbaa nga digal ko mu saraxe dàll bu fekkee 3 bi la waaye dàll yu jekk wala yu jot góoru kilifa yooyee yëpp ci xeetu sarax la bokk boo wutee sungufu dimbali sunguf lu bari njariñ la nga wut sungufu dimbali ngay wut xëynal nag parfum bu neex boo koy sangoo moom doo def si saafara si parfum waaye yow mi koy sangoo yaay parfum ba xëy waaw boo amee sungufu dimbali nga wut karité mbaa daxu alxamis naa ci ñëw sax jàngale ci mu gën a leer inshallah nga boole ko moom nga xoot ko ab bërëb ba ay bés du tolloo juróom-ñaari fan baax na boo ñëwee di ko dindi sañseel solal lu rafet boo ñëwee fi nga koy dindi sañseel solal lu rafet def ko ci butéel suul ko bërëb boo ñëwee di ko dindi solal lu rafet boo agsee ba si sunguf si ba ci saafara si nga ko suul sulli ko teg nee butéel bi jëlal meew nga sotti fa fi nga ko sullee waaw nga ne ko jotoo naa la ko est-ce que nga jël saafara soo si di ci ñaan say soxla di ko sangoo say mbir bu fekkoon mu dellu gannaaw ay fukki at dana ko yéegalaat ba nga ni déedéet est-ce que lii mën na ne dégg nga bu fekkee tey ji suñu borom dafa dogal nit ki ay mbiram tëjuwul waaye dañ koo catu ba jekku ko na xool moom adadu tur yi mu am adat li mu am ci tur ci at na xool mu jënd ko ci saabu waaw ñaan ci li mu bëgg yëpp saraxa ko mu xool daay kooku yemut ak dara am na sax ñoo xam ne dañ ci boole juróom-ñaari mètre perkal mooy na cat deñ waaye na ma fi bàyyi sutura waaw dégg nga kon yooyu yu ñu mën a jëfandikoo la yu gaaw si mbiru àdduna bu fekkee nag nit ki tey joxe woon naa ko waaye dama koy masalaat gaa yi mu leer ay mbiram dafa jekk saa rek ne tak taxaw mu xëy mbiri dëgër ku mu woo sax di la fayeku ngeen mujjee coow wuutal xobu kàddu sul ko siisu sulli ko sangoo ko siisu xasaw na nag saafara su xasaw la waaye xasawaay bi du dara te suul bu ne danga ciy xëppoo 6 fois kooku kay déggoo li ma naan ko ku ñu doye daal wala ku ñu wàccee nii laa ilaha illallah kii maanaam kàddu doo baale xobu doo baale moom ngay wut loo ci am baax na doon xob yu bari rek nga xoot ko suul ko dégg nga laxas ko moo sa perkaal suul ko 6 soo dégg nga sulli ko sangu ci 6 soo danga tey journée bu nekk nag 6 fois nga ci war a sangu wala 6 xëppoo waaw wala 6 xëppoo say mbir kay buñ ko wàccee woon ba jaratul dara boo koy sangoo kay da nga jar te da nga sax ñëpp yi dégg nga yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lii laa fi xoolee si 70 ay mbiram dafa tëj wala dafa commencé yàqu na ko bind 70 nomba bind ko 70 saafara di ko sangoo kooku kay déggoo li ma la ay mbiram bu yàqu woon ba nañ ay bor la ko dese mu sonn bu mu tekki nomba gi na ko takk rek te di ko def nit koo xam ne dafa doon am te amoon bayra ba ci yàgg mbir yi yàqu saa jaaxa 114 na koy wér di ko sangoo def ko nomba di ko takk du jeexalati dara insha allahu taala dégg nga yooyu daf koy day décanter situation juróom-ñaari wàqee di ko ci man it bariwut waaw juróom-ñaari wàqee boole ko meew xar mbaa meew nag wala meew bëy waaye meew bu jur koo ko boolee day dox nga ci sangu jamono ji nga ciy sangu nag ceeñeeru jant bi warulaa gis loolu daf cee jar leeral kon guddi nga ko war a sangoo te fi nga koy sangoo làmp waru faa tàkk waaw loolu dafa jar a xam sangoo ko foo xam ni ceeñeer du dal sa yaram nga koy sangoo meew jur nag boo am baax na bu bëy baax na bu xar baax bu nag baax nga koy sangoo da nga am ubbeeku bu la yëm waxeen boobu boo ci dugalee zeyna dugal ci alam nasara benn waxeen bi aaya yëpp nga dugalee ko noonu ba mu àgg
nga daal di jël loolu xooj ko ci bërëb bu yees mooy bërëb bu set du denc si douche du denc ci fenn nga ci sangu bés ba bés del si ah xawma kan de waaye ubbiku moom danga ko am bu la neexee ak bu la naqari man mi nit ma sama ca may saafara soo xam ni bind mi la ma joxuma nag saafara suñu xool ndax man loolu lu wóoru mu jox mu bind moo xam ni 174 waaxee boo xam ni waaxee bu nekk dañ cee dugal benn juin ak benn alam national fekk jamono jooju commandé woon naa ko benn gone mu koy bind bañ waxoon 300 et quelques mille yooyu laa ko doon fay waaye daf ko bind ba noppi gën maa xemmem saafara si ba joxuma ko léegi nag ma gis si xolam xemmem ma bàyyi ko moom ndeysaan turam rek maam Cheikh la tudd moom fàtte naa tur bi ndeysaan waaye gone bu baax la woon ndeysaan Touba la dëkk waaye daf ma daan bindal waaye ku baax ndeysaan waaw tur yi daal yooyu la fàllu la tudd ko ne ko fàllu moo ma ko doon bindal waaye gën maa xemmem saafara si ndeysaan yàggul rek am ku mu bindal loolu ba mu àgg ma jël ko di ko jëfandikoo ndeysaan waaye lu barkeel la sax lu barkeel torop la sax waaw lool ko loolu na ko nit ñi di jëfandikoo dégg nga loolu day décanté ki nga xam ni te ay mbiram dafa commencé yàqu bu baax a baax da koy décanté yàlla na ci yàlla def barke def si jàmm ak tawfeex ak jërëjëf mu ca mos waaw kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo loolu lañu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum koo xam ne ay mbiram dafa commencé dellu ginnaaw di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.